Sujalaji. Mula saya yoni yali, yali. Sujalaji. Nanga daw padano, yali. Sujalaji. Nanga may do yamba, yali. Sujalaji. Nanga may do jigen, yali. Sujalaji. May do jigen, yali. waaw sëñ Cheikh Ndiaye maa ngi sant baax kay waaw jox ma numéro bi waaw lonkale numéro bi waaw waaleykum salaam Seydina Ousmane Sonko ay waay sëñ Sonko maa ngi lay siyaare baax mu sell mi maa ngi lay siyaare baax Sonko ay waay maa ngi lay siyaare baax mbaam nga jàmm ñu ngi sant yàlla baax alhamdulilah ñu ngi sant rek Sonko ñu ngi sant rek wallaay waa réew maa ngi lay sant ñu ngi lay gërëm waaw dëgg la moo tax ma ne Cheikh Ba mu jox ma numéro Tanda wallaay ndeysaan ñoo ngi lay ñaanal foo jublu yàlla fa yiw yàlla Tanda wallahi réew maa ngi sa ginnaaw kay jërëjëf bari ki dem rek kañ yeggu dara ci biir koor gi bi koor gi amee ay 6 jours dégg naa si benn déclaration bu am solo lool nag wallaay dëgg la même yow maa ngi doon gis sax voilà keroog bi ni bëgg a woor noonu ci programme jibba ba mu doon tëgg Dakar maa la séeroon nga toog ba naan la sëñ Ousmane waa xam naa moom nit ñee tax a déggoo jib sa xarit la jàpp ko de nit ku baax la moom dégg naa Touba Refane moo fay jàng tubaarkàlla jàppale ko waaw kooku sama doom la ñànku la waaye xam naa ko jox sëñ Ousmane Seydina Ousmane yow boo gisee wax nit ñi bëgg la maanaam ni nga mel moo tax nit ñi bëgg la waaw nii ma la waxee ni maa ngi nii ci koor waaye man naa waat ci yàlla ne fi mu toll nii tey bu newoon sa koor Ousmane lañ ko jox sax man garaawul baax na ndax yaa ñu ko jaral kat waaw la tax nit ñi jub si la waaw Macky Sall yàllaa ko def ci yow te yaa ko wane nit ñi gis ko jom fit fulo ci yow la dëppee wallaay ndeysaan bu pourtant man ñun bu fekkee ba nga ñoo gis man nga ñoo dàkk ke ba xoolal Baol Média production fa la ñuy suyee man ak sama doom ji waaw ñun ñaa fa la ñuy suyee ay waaw Macky Sall waaw ak yàlla ay bisot koor gi lu neex la ñuy suyee seetaan ko rek waaw bëgg nañ ko jàppale nag dégg nga jox ko Ousmane Sonko yal na la yàlla fay waaw jox nga fa nga jublu yàlla fi yàlla jublu yal na la yàlla defal jàmm Seydina Ousmane mu solo neex sax mën naa laa wayal Sonko réew mi fi mu toll nii yow lan fi yaakaar way kan nga président Ousmane Sonko yow la nu xam yow la nu miime yaa jaam ndaw ay waay Alaaji Ousmane Sonko yaa fi ne waaw waa Sénégal nee naan Ousmane Sonko moo fi ne dégg nga ma jox ko jërëjëf yal na la yàlla fay Sonko waaw xaar ma jox la sama doom ji ñànku waaw moom neen daa bëgg a wax moom bu pare tamit sama soxna neen daa bëgg a wax yow wallaay ñëpp bëgg a wax yow nag fi ni waa Touba Refane ñëpp yow lañ àndal ñëpp yow lañ àndal Sonko yal na la yàlla defal jàmm wuta ay bu ndafa xam nga jox la sëñ bi nga wax moom waaw sama doom la nag ñànku la tudd ñànku waaw waxtaan leen waaw sama jarbaata sama doom bëgg naa sax bu la yàlla dénkee réew mi waaw nga fal ko ministre de la ñi seeti dof yi waaw nga falal ma ko man xam naa ne man nga maa fal ñi nga ci duuse rek ma ne seen président manqekat yi waaw ndax ma loolu sama yëfa man duus dama ko bëgg waaw jërëjëf Sonko jërëjëf xaama jox la ko waaw da nga wax moom secret rek Ousmane Sonko wax nag moom am alhamdulilah allo waa Macky Sall kala Sonko waa ki Macky Sall nga naan allo Ousmane wallaay dafa dof de xam jox la sama soxna moom de laa bëgg loo kii Macky Sall àndal foog am Sonko xamul dala rek la sa jamono Ousmane waaw ay Sonko Ousmane mu sell mi ko ànd ak Macky Sall lu la neex laaj Macky Sall àndal lu ñu neex laaj tajañ Ousmane waaw amoo benn yow soxna si bis ni ki tey may naal sa baat sama kër ma takk la génn leen sama kër yéen ñaa ñëpp génn ma dem ma fenn
kii dee ko fi jëlee de dee ko fi jëlee de. barke Serigne Mor Ndiaye borom daal di ngoon daal la waatale kër gi kon teg Sonko da ngay génn. waa gi ànd nañu yéen ñëpp ànd nañu Ousmane non déglu ma rek man mi borom kër gi man yow laa àndal te sama famille ñëpp yow lañ àndal ndax jamono ji ñu toll nii coow li bëri na riir mi bëri na birli bi bëri na mais ñëpp xam na ne yaa fi ne yow xoolal sa waay jooju kenn lañ ko doon dàkkanteel kenn muy Idrissa kan te Idrissa ànd ak moom kenn du ko mën a ànd Sonko fakk yaa du ci dara doo ko jël dara Sonko doo def dara oh xamoo dara nga naan Macky Sall fi nekk nga baax di wax rek yow laa àndal ba adduna feet na yow la ñu àndal nga baax di wax rek ñun ñoo la bëgg ndaw ñi la bëgg yow ndax yow développé réew mi rek moo la war moo la ñor barke Rasulullah moom Macky Sall lay waxal jërëjëf Sonko lay waxal te nga jublu yàlla fi yàlla Macky Sall lay waxal jërëjëf sëñ Sonko Macky lay waxal jërëjëf xaar sama xarit bi dóor ñëw moom tamit fu mu toll da lay dégg wallaay ndeysaan waaw waaw bismillah Sonko la Sonko kuy Sonko damaa xam Ousmane Sonko kuy Sonko Sonko président mais yow nag maa xam bu may jox Ousmane Sonko waaw dama bëgg ngeen waxtaan xamante rek soxlawu ma ko sëñ Ousmane wallaay dégg la Sonko yàlla na la yàlla fay li nga bëgg yàlla na ko yàlla def waaw yow doy na nag ci kanam wax nga doy na ginnaaw réew maa ngi sa ginnaaw Sénégal a ngi sa ginnaaw Afrique a ngi sa ginnaaw réew yëpp a ngi sa ginnaaw ndax gis naa bi nga wootee ba tey adduna bépp xolal te li ci gën a dee mooy yow adduna kenn musu fee wootee mars ni ñëpp ànd ak yow kenn musta am ñëpp woote mars ñëpp ànd ak yow musta am ci kaw suuf yaa woote mars nit ñi di ci nangoo tayli seen bakkan te man bis ni ki tey nangu naa tayli sama bakkan ngir Ousmane Sonko waaw coupé téléphone bi wul fii dama am gan léegi dafa mel ni Serigne Mara bu fi ñëw ni du ma nuyu xaar Serigne Mara laa ñu ma Cheikh Bara Ndiaye ay jërëjëf Guy Marius Sagna moomu noonu après nga jox ko sama numéro man tam may déggante ak moom ndax am na fu ma ko war a sangat fii waaw jox ma Antoine Fils Diome waay Antoine jox ma Antoine waay Antoine alhamdulilah ma xool téléphone hi rabbil alamin téléphone non téléphone déet sëñ bi téléphone du ma la jox sëñ bi yow xaw ma leen andi téléphone alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf c'est la Lala. police waaw moom la de moom la ma xool téléphone moom la de waaw wax la moom mooma waaw ah may leew bu fi jën jàkk yow yow nga ne ko àndal yow ki gaa yi àndal kan la gaa yi àndal ku la àndal man kay laaj ko man damaa xam wuy na ma de man kan da ko àndal yow nga doon wax Ousmane Sonko nga doon wax